daara ji jàng alif lam mim ngay sogo xam ni rab ak raak rek la min dàq la rap gën la réew ëpp la xaalis ñeme coow waxal waa Mbuur maa ngi teew après voyage bi damay show nañ ma woo ci jotaayu griffe. ñoo ngi soog di yegsi si gym bi nii tey gannaaw la ñuy dóor exercice bi njëkk a def mooy deadlifts bu fi jógee def yeneen exercice pour sa gannaaw nga xam naa tey moom gannaaw la ñuy dóor mais gën ñoo dóor gannaaw nag ma leen di wax chaque jour ne muscle bu nekk 2 ba 3 fois par semaine nga koy dóor mais man gannaaw tey semaine bi daanaka benn yoon rek laa koy dóor ndax ñàkk jot liggéey jàng affaire yi xam nga ni muy demee. ñaar man kenn de olof Njaay moo ko fi waxoon te de génn na gaam maa leen gën a jege mbedd mi looloo tax teg nga seen ma ci kaw saretu mbaam baaral bi yàgg na jëre ne leen ñu géwal ñu bëri ma xooti sa yére ñëpp xam fu baaba jóge te am jabu jinne ñaari dëmm mën nañ ma téye kala kooti karante bi philosophie seen civi sama siti karante bi kadante bi faran si fi da nga siri dugg si man lekk mbaxal bu sari amoureuse débrouillez-vous mes gars ku ma dugg damay dugg sa papa si ruux dagg ci suulu bi c'est ça maman je suis désolé bëgguma woon saaga sa doom effet de l'air bi yoonu Gambie la yam non ngeen di wane seen koom tey moom duma saaga ndax son bu mujj bi mi ngi sa faada bëri fas ni AS lébu gi soo ma xamul laaj ma caaka bu subaa nga fekk ma panam ma jëlal la hôtel ñu fanaan bu ñàngal nag ficcul sa kanam soo paree ma wala lu yaaya jàmme ndeysaan waa mbay jëla mbay la muy way bon si benn affaire bu ndaw rek quoi aram man jaaxal na ma parce que chaque jour maa ngi wax tu vois tu es bon comme artiste mais benn affaire rek moo la yàq muy duul yi quoi déjà benn Honda nga yor peinture bu rouge mi ngi xoos nga war ko peinture defoo ko ngay osé ne danga may oto quoi su blende day def répétition ba près di waata di duul bëgg nga mais yoroo ku teg sa tànk ma sànk la ni rag ba amoon intifada gende ci àll bi dëkk di fàddati mbër ci lamb ji jox ma ngemb bàll bi ci tànk bi ma dugal axlu bi ci daara ji jàng alif lam mim ngay sogo xam ni rab ak raak rek la min dàq la rap gën la réew ëpp la xaalis ñeme coow waxal waa Mbuur maa ngi teew après voyage bi damay show nañ ma woo ci jotaayu griffe juuf bi seytaane bigi bi las gaa xanaa gisoo camaro bi ci kilib bi di yëkkati tol nii ñoo ngi ci 104 kilos si côté bi rek pare na si exercice bi ñu doon def léegi ñoo ngi fii bii dama lay won ni nga koy defee bii laat si lay liggéey maanaam fii lay liggéey boo koy def daa am noo ko war a defee léegi dama lay won ni nga koy defee après ñu wax ñu def. boo xoolee may defee exercice bi su ma wàccee ba ci suuf wala avant may wàcc sax may pousse sama bopp nii wengal ko tuuti soog di wàcc su ma téyee fii may wàcc nii laa def wàcc ba ci suuf ba wàcc ba ci suuf da ngay squeeze maanaam da nga koy téye tuuti soog di yéegaat loolu mooy liggéey laat fii mais boo koy gaawal doo si gis ay développement bu baax sa yaram bëri na sax yeneen exercice yoo xam ne gars yi noonu lañ koy defee nii ñëw profité gaaw dem nga gis ñoo xam ne ñu nekk si gym bi 5 ans ba 10 ans mais duñ gis benn résultat ndax ni ñuy liggéeyee moo gaaw liggéey bi da ngay jël sa temps def ko normalement lii boo demee boo jugee si benn set boo jugee benn série nga yokk demaat ndani fii benn bu nekk 5 rek laa def li tax mooy dafa 10 loo gën a yokk mën nga wàññi répétition yi. waaye fi mu toll nii yokk nañ ci beneen yokk nañ ci benn 10 ñoo ngi ci 108 wala 110 kilos côté yooyu ñu def beneen buñ mujjee def 5 rek lañ ci def bii dañuy jéem a defaat 5 mais bu ñu amee 4 ba 5 rek baax na quoi. ngeen xoolal ni ma koy defee sama bopp bi ni ma koy def ak sama wàccee ni may téye concentrate
wàcce ko téye ko tuuti 2 secondes jégaat. Oh, saf na diis na metti na mais yooyu yëpp da ngay continuer rek continuer dem mais booy liggéey yenn saa itam booy liggéey ba affaire yi diisee ba mëpp da ngay wàññi rek loolu dara nekku si bu gaañ sa bopp si jëm bi ba demee affaire yi diis wàññil def li ngay def boo liggéey nga yokk yenn saa yi ça n'est pas ci jour bi ni mu demee rek mën nga sonn ba doo mën a liggéey yu metti yenn saa yi xam nga boo wàccee sama genre yi nga xam ne dañuy jàngi si ngoon liggéey guddi léegi boo dañuy liggéey ci journée bi jàng guddi léegi boo defee loolu lépp nag wàcc bëgg a entraîner yenn saa nga sonn te loolu dara nekk si sama gars yi fi mu toll nii ñu ngi ci beneen machine exercice yi daanaka benn la ñoo xaw a niroo mais bii même muscle bi lay liggéey laat mais machine bi da ngay xëcc sa gannaaw pour def exercice bi exercice bi tamit day dóor si kanamu gannaaw gi si kaw gannaaw gi du si kanam mais si kaw gannaaw gi lay dóoraale mais boo koy def concentrate loolu moo ëpp importance si boo nekkee si gym bi concentrate sa xel warul nekk si leneen sa xel si gym bi lay nekk ak exercice bi ngay def that's it. Supposed to be a joke. Alright, sama gars yi léegi ñoo ngi ci lat pull down machine bi tamit même muscle lay liggéey tey moom fii danañ ko xaw a gaañ dañuy jéem a yëkkati lu diis nag ñu ne góor yàlla lañ ñu commencé 180 poids jéem a def 8 ba 10 let's go. ñu yokk li dem ci 200 poids ñu dem let's go. ay sama gars yi suñu 4e exercice pour gannaaw bii lay doon xaaral ma woon la ni ñu koy defee fii ab barre ngay utiliser poids bi jëlul muy 10 50 poids rek laay jël fii évidemment ma woon leen ñu dox.
suñu dernier exercise pour gannaaw pull up sañuy def gaa yu bëri nag dañoo ragal exercise bi li tax mooy am na ñoo xam ne ñoo diis ba dañu mën a yëkkati seen bopp am na ñoo xam ne moom dañ koo mënut def rek ndax dañoo xamul ni ñu koy defee mais ni ñu koy defee jafewul noonu practice rek répétition loo yàgg a def bu yàggee nga tàmm ko bu yàggee nga mën ko ñu dem. tamit exercice bu baax la ci sa gannaaw bokk na ci exercice yi gën a baax pour sa gannaaw man dama koy def daanaka chaque jour dama koy def su ma entraîné ba pare bala maa dem mu def 10 ba 100 xam nga chaque jour dama ciy def dara su ma exercice bala may ñibbi incha allah ñu dem. ñoo ngi soog di pare gym tey moom dóor nañ fa lu méttee si gannaaw dem ñibbi génn gym bi nag guddi na quoi guddi na fi mu toll nii gars yi sax dañuy bëgg a génne nii 9h la gym bi di tëj te 9h jot na. mais essentiel exercice yi ma la woon bëriwut daanaka 4 wala 5 exercice rek la ñuy def pour gannaaw essayé ko next time booy def back. mais benn question si ñuy liggéeyee gannaaw bind ko ci suuf beneen yoon incha allah dimanche bii di ñëw. incha allah ñu dem.